jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp su suñu chaîne bi di Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax Bassirou Diomaye Faye arrêté loolu nag métti na ay leaders yu bëri ay wala politiciens yu xamante ne si ne ñi ngi fii si biirum réewum Sénégal métti na leen trop mooy kii di secrétaire général di Bassirou Diomaye Faye bokk fii di parti bi di Pastef moom nag das ka arrêté démb fële si impôt dewen si bureau foofu las ka arrêté loolu nag métti na trop ki nga xamante ne si ne moom moo di Khalifa Sall ba tax génn na di ka méttulu di ka naqarlu trop ma ngay xam le ne daal jàpp bi nu jàpp Bassirou Diomaye Faye jëkkul jaadul te awul yoon tamit ndax nii nu ko jàppee daal ma ngi koy ñaawlu di ka méttulu trop mooy kii di xamante ne si ne moo di Khalifa Sall daal ma ngi koy méttulu ak ñu bëree bëri daal génn na di ka méttulu ndax nii ñu nemmi ko arrestation yu bëri daal kii di Khalifa Sall ma ngay xam le ne daal lii daal ñi ngi koy méttulu di ko ñaawlu ndax lii daal day gën a gàkkal sunu démocratie daal si réewum Sénégal gi kii di Bassirou Diomaye Faye nag lu waral lu jàpp ko nag dañoo xam ne wax ne dafa am benn publication bu mu defoon Facebook te am lenn lum say naqaru rek loolee nag sa leen sukkandiku daas kay arrêté moom kii du secrétaire général di Bassirou Diomaye Faye te nekk fii ci Pastef way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax